man maa ngi nuyu ñëpp maa ngi ziar ñëpp ñi fi nekk ñëpp ñii sumay mag lañu ñii sumay rakk lañu ñii sumay nijaay lañu ñii sumay cousin lañu aar nag moo ñu boole su aar weesoo nag ay sénégalais lañu ku ci nañ ci ñun toog nga ci ruq Ouzin toj sa xol nga wax ko ak ka ñàkk ko wax wala am bongo wala xarimta wala ñu tudd sax képp ku fi nekk rek ñoom galas ku lim ji mais jëmm ji dafa nekk jëmm joo xamante ni dafa ma yar bi may jàngee quoi di def waaw ay pièces théâtrales di def ay luxus école point 2 man ak sama mag moom ñoo fa doon jàngee waaw bon man ma xàmmee kanamam ci may nekk xale may màgg mu toll ni mu toll di def li muy def en fait c'est une personne qui n'a jamais changé moom li muy liggéey li ma sa liggéey changé wul xoolu lii mi ngi dox man def ko déedéet moom ci li mu ne la nekk noonu laa ko ràññee muy mag moom kan ci man yow Ouzin xam nga ma ràññee ko ci donc suma mag la suma xarit la c'est que nag dëgg la musique am na solo ah mais dafa am lu jiitu mooy ñii ci li ñuy yëngu bant la bant la sabar sax buñ koy defar ak leket ah bant leket bi daf ci am solo te loolu su mun ñu ko génne suñu culture comprendre nga bant bu dee ak loxo bu dund donc vraiment boo leen génnee ci culture da ngay nax sa bopp mënuñ ci génn bu ma fubalee géewee lii communicateur traditionnel yi fubala ñëpp bàyyi bongo maan li may wax gëw ma ko waaw parce que ci lañ bokk tëggkat sabar yaa ngi réclamé seen match tëggkat sabar yi ñu ngi réclamé seen match tëggkat sabar yi waaw mais damay bañ xam nga lay bañ damay bañ ñu ma plainte parce que léegi nii Ouzin Mbaye xaw na fi faatu wóorul sax damay bañ man daal bàyyi naa damay bañ ñu ma plainte man moom ma wax la leen man Sanex Bongo waaw di Bongo Mané Ouzin Mbaye doon sunu mag ak Vienna ñu doon ay xale nag ñu jël talent yi dafa am affaire boo xam ne ginnaaw fu ñu déggee ne Bongo Mané dañoo bëri coow dañoo bëri xeex dañoo bëri xuloo damaa bëgg yow maar yow sunu mag nga ànd ak Ouzin Mbaye ñu dajale xale yëpp nga defal ñu son boo xam ne pour Bongo Mané Sénégal tab lii man waxuma dara damay wax loo xam ne moo ñuy jëmale kanam ëllëg yow sunu mag nga yow ci yow la ñuy roy dama bëgg nga dajale ñu waaw léegi xam nga ñuy def su ma la waxee mën naa ko ah sama jot mayu ma ko mais studio baa nga kër ga Ouzin dina def ni mu ko bëggee ñu tijjil leen ko ngeen def fi yeneen ça fait plaisir